هو الكل منه الكل لا إله إلا الله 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 jëfati salaatu wasalaamu ala rasulillah Seydina Muhammad mooy loo wal imdaadi wal istimdaadi mooy nooru kawni wa sirri wujudi wa ala alihi wa man tabi'a bi ihsan illa yawmiddin. Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdulillahi al-qudusi في غيب الهاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عالم الجبروت والملكوت والناسوت والصلاة والسلام على من انبسط فيه هذه المراتب الخمس وعلى كل من آمن به من الجن والإنس وبالحق أنزلناه وبالحق نصر أهلا بمهراب الوجود أهلا به عين الشهود أهلا بسالك الودود والناصر والنصر أتيت لبيت الله والبير والسفر لأصحى وقصدي أن أرى منزلا نصرا نصر ربي ليبين الملا لمدى حجه mbokk yi ñu ngi sant Yàlla baax di amati mbégte bu tar bu dul jeex ndax jëmm ji ñuy jeex di fa des du jeex ñun ñoo koy jeex ba pare des fa kay waaye moom ki ngay jeex moom du jeex da du des moom mooy kiy jeex te moom mooy kiy des yow yaay kiy jeex ba pare jéem a des lu fekk ne ko doon moo ko nekk moo tax képp ku def ca te desoo manqué nga ku des te desoo ku des te jeexoo manqué nga loolu nag li muy jàngale mooy képp ku nekk maj suuf matuloo ku nekk mag a jiw matul kii mag may ki jeex des te yow bi nga jeexee ne ko bi nga dese it ne ko kon tey ngay jeexalu te des na rek kii raay boobu ma la mën a dimbali yow jàmm ndax fi nga jeex yëpp boo xoolee amoo fa benn cër te ngay jeex ci ñoom te ñoom duñ jeex ci yow kon yaa jeexoon te même li nga dese ñoom ñoo des ci yow yow desoo moo tax boo xasee jëf lii yàlla dafay wax ne illa yow anta amaati ila ahliha delloo amaana bi seen ñoñ te amaana bi kat yàlla ko moom di ko dina ci as yàlla moo ne bëri na ina arna amaanati yàlla gaaral na amaanam bi ala samawaat ci asamaan yi du asamaan si de asamaan yi léegi luy asamaan yi asamaan bi nga xam mooy saa bii moom ngi nii
gars yi ne am na juróom-ñaar nag suuf yi tamit benn ngi nii am na juróom-ñaar fii la yàlla asamaan yi wal ardu wala nga def mu fot waaye wal araadu yi mbooloo lay nekk saa yu asamaan nekkee mbooloo rek suuf day nekk mbooloo wal ji baa li kon ay doj na kon asamaan yi suuf yi doj yi asamaan yi mooy lan ak kuy asamaan yi kenn mooy asamaan yi te mooy asamaan yi kenn kopp mooy asamaan si te mooy asamaan yi kenn kopp aussi mooy suuf si te mooy suuf yi kenn kopp mooy doj bi te mooy doj yi te loolu ku dox daw suuf si gis ko daw na nga fi ne ko gis ko daw na nga fi ne ko gis ko ñii ñëpp la ngeen liggéeyanu amatu liggéeyam ñoom du lan ko yem de ñoom bii bi nekk bii du ba yéen a xaay bii fanaan dafa tax ba dem fanaan jeex na yàlla ci benn jaam dafa toogal waxamala Isa may na amal yàlla subhanahu wa taala comme may waxamala Isa ba tey kooku moo fa ko def yàlla mi yéene kenn lay nekk asamaan yi aay la suuf yi aay la doj yi aay la kii la moo fa ko def yàlla moo faral kii la moo faral dégg ngeen wax li ma xam yàlla mi nekk rek kenn la ñi ni dégg aay ne kii ko di ko si kenn lay nekk indoona kaa salama joxoon yàlla mooy kii bi aw ne bii salloo man may lan tooñaakoon la joxoon na mooy lan riiraakoon la man ma ne déedéet sax na yàlla ne waaw ngay dégg man ma ne déedéet nga ne kon naka tëddee ma ne salloo man kuñ tooñ la moom ku ñuy tooñ di ko inkaar joxoon na kuy riiree salloo man mooy ku ñuy tooñ la di ko inkaar lan moo nekk dëgg joxoon na mooy kuy riiree la léegi nag waaye nag ñu ngay tooñ aussi ñoom dañoo ay tënkal lañ ñoom ñu ngi inkaar ñoom ay tënkal lañ te ñoom ay riiraakoon lañ tabaat nga tooñ ko moom ak sifaatu bi sifata xaq moom mooy meloo xaq moo ko yor meloo xaq bi te gis nga dàpp ko bi nga jiwoon mooy ba ca kaw bi ba ca kaw ne mooy meloo bi nga jiw bi sifaati saati xaqan rutbatan ay bu dul ko bu ñu moo tax waaye ñi koy nii moom as istaafu bi sifata xaq dafa meloo xaq te xaqu égal côté xaq ci xaqaay yi te yooyu yëpp am nañ nisab soo ko nisabee nag nisab moomu ci benn kan moo ko moom wàññi moom moo tax fi ngay faroo ci yàlla baxoo jur ci yàlla ngay fanaa jur ngay bax fanaa fi saat yaa ngi leer na yaqaa fii lu luy xilaafa premier fii la ko am xilaafa xel luy xilaafa képp ku am luy xilaafa doo ne xilaafa dana wàcc ba saa taw xilaafa day am xilaafa yàlla moo amul suuf si ak si tukki alquran nee na walaw laa difaahu laahu naasa ba'du bi ba'din la fi ard bu taw la tëjee ñeneen ci ñeneen ñi xam nga loolu mooy lan inkaarkat yi ak dëggkat yi bu toogoon ñii ak yàlla tudd ak nit bu ñu bokkoon nangul yàlla ak dëgg tukki ñu dem àjjana bu ñu bokkoon réer yàlla ak dëgg tukki ñu dem safara waaye fii am na koy xam am kuy réer yàlla fi bàyyi bàyyi àdduna te kii xam di xam ne mooy kër yàlla ci kuus kooku rek mooy xam te mooy xam ne ku lu ma mën a xam te bilaay la ngay xam ne bilaay du nekk yàlla maa ko wax xalifa rek mooy xam yàlla di ko xam ne moo tax bàyyi ne bàyyi na laaw nee
dëgg ñett rek ordre ñett leen mooy ki jël dëgg jëlee ko ci yàlla nit ñi la wax ñett rek lañ ki jël dëgg ci yàlla andi ko te mooy kalif yàlla am ñi ko dëggal damay saxaba yi am ñi ko inkaar coono yu bëri ñeent ñoo fi nekk kon ki jël dëgg andi ko jëlee ko daal wàcce ko suuf si te kon bu ñëwee kat nit doo ko lay doon comme yow kii raay gi lay nekkal du nekk malaaka du nekk malaaka du nekk dine du nekk asamaan du suuf nit lay doon comme yow di lekkee naan di def lépp looy bëgg a def waaye bu mu ne Mouhamadou Bassaroum wala laysa kal basari wala bi tax Mouhamadou Bassaroum wala laysa kal basari haqiqi wala bi tasama Khalifatullahi fi ardin lisani kooku mooy kenn koo xam ne mooy ñëpp ñi gis nga buñ ne yàlla mooy xaalis leer na yàlla mooy juróomeel boobu ñu ne nag wala rasul wasul xurba yataama masaakin xam nga ki ma gis mooy mën a saaka bi mooy dox ba ñëw ci naas moom mooy di service ba mu dëgg ci asal mu nekk xam ne cund boobu mu nekk xam ne ca wilaaya ñoo ci kalam yataama mooy kan wasul xurba pardon laa jóge kër wasul xurba kan mu ngay jege yàlla sul xurba yataama yow mooy Cheikh Tidiane ak kan miskin bii nga xam ne mooy effacé ñëpp ñu jigéen kooku mooy kan ñu nekkal ñëpp ñu nekk alal yi amoon waaye loolu ne waru sëb day taxaw nag waru sëb waru sëb day nekk nit dafay mën a ko asal ko ba léegi xam ne bépp dugub waru sëb bépp dugub bi waru sëb la moo doon ci kaw gars yi waru sëb d'accord ngeen def naa mooy rasul bi nag moom la ñu yónni muy dox ah wane rasul wasul xurba muy dund gi yataama mooy gataay lu des man si nag mooy gub boo amagul dara bi ay su ma ne suñu ñëwee dafay dal ci kaw ne ma daa koy kontaan naa tey kon ñu sant ba dinañ gërëm gis nga li saw la waxtaan léegi ndeysaan saw jërëjëf xam nga xam-xam du coow lu bëri da ngay def ndànk rek di wax la yàlla ngeen ay martaba te yoo xam ne bu la ko duuree wala da nga baali inkaar bi moo lay baaxal de inkaar mu sa baax ak koo mën a lax inkaar baax maa ngi lay déggal ma nga tudd inkaar dafa nekk lan toote bàyyi ko wax Cheikh Tidiane yaramam toote la waaye nag trang la Cheikh Tidiane yaramam ba doon cëk bi laaj nekk na tooke wax xam nga koy wax bay yónte لأحباب وللأعلام ثم للآذان إمدادا بإحسان am nga parabole ma yu taw sa sax ba nekk ci état sax gars yi jël yàppi toog bu ma lekk dañoo posal yàpp na ko dañoo posal yàpp na woon de yàpp na kan la gars yi yàpp man moo xam tata yàpp bu ma lekk dañoo posal gis na ko nit man parabole la amul ba ba nag nga jël loolu la dégg di dem ba dee moo tax lu ba nga sëq yaram di dem ba nag nga nekk biir yaram mais wet d'accord nga léegi nag yaram bi nag yàpp nag bu ma lekk man maa war a lekk démb yaa ma la ko wax tey maa ngi lekk démb yaa ma lekkoon tey maa ngi lekk bàyyi na ko dëgg la woo altine wa sara bi man kii mooy sama lekk dama sama naan woo diini wu jilaal way mi naa la trop ruuba sin bin kuntu alkum wasla husma jafaati masafu di jihaad axraju min makani xorasa min xayrani bubu taxat
yàpp ne ngay toogee ndox na ngay toogee ma doon ndox moo naan te dama borom ndox mi toogee nañ yàpp moo nekk sa bëy bi kàll la toogee nañ waaye nga xam nag toogee yi dina ba sëñ bi mën bu ak kii ba ma saraat yi kii mooy sama lekk kii mooy sama naan lekk bàyyi kàll la naan bàyyi kàll la ak fan la lekk ba ak fan la naan ak luy lekk ak luy naan sëñ bi yow léegi da nga xam mooy ceebu diwlin bii nga xam ceebu yu bëri rek waaye lekk bàyyi ak naan bàyyi lu rek foofu ba bàyyi lekkee ba suuf naan ma maa ngi bàyyi nag bàyyi nag uti na ngay sax waaw moo tax ñun daal ñëw ay sangara parce que mooy naan moo tax mu ne vraiment naan sangara baaxul. Cheikh ñu ay pour nga sama traité kenn du tuuf cigarette. kii ay sangara kii ay pourquoi lan la xëy kii alamal sangara kii alamal pour bàyyi ñëw alamal nag wutu kii alamal sangara kii alamal pour kii alamal wutu am ku si ñëw moom saxal ndox original ak garabu original ak budin original xam nga Baye dafa ñëw efface wutu ci laa ilaha illa waaye dama saxal de yaa yàlla lay ma nga soxla Baye dafa efface ba pare yaa ngi lay matal bu xaar dara na xajaba min faydi imaamu Allah ko wala kala fa na si karaka ci sasu fo ru ngay saxal bi ma ngay saxal ta ngay saxal saxam na saxal na saxal mu dëgg de la yo xatu bi ay kon ñu ngi sant Yàlla ba di ndokkee leen nuyu alhamdulillah yàlla yàlla dimbali xadar bi amiin yàlla xol ko tiyé ma dem bi da nga teg ñu loxo pek yàgg na fi de waaye wallahu xeyr makri wallahu xeyr makri kon ma tabaay ne alhamdu mutlaqan fay su ma ko law damay dee pour que bay wax alhamdulillah la may ko bi la bay wax alhamdulillah te am na ma tabaloon tey ba ci affaire ko lu yëg maam alhamdu mutlaqan zati moo tax ba nga ne ba ca ba jeex yow te ba ne ba gis ba ca al wistri no sir boobu dama war a wàcc soo salaama naa la motar moo wàcc fii israullah fii tanasullah fii israullah fii nag subhanahu wa taala la ama isra kon ñu xam daal baax sirru boobu yàlla wax ci asal day daw cay wàcc waaye te xamee daw kenn kon nag xam la yonent bi Allah wa rasul ahaq an yuduhum an yuduhuma yàlla ak yonent kenn du ko ñaanal bàyyi gis na dara ca benn takk ay wax ci bàyyi wax gis nga bàyyi benn wax lay waxee bàyyi comme ak wax lay waxee day wax ni tey li mu wax léegi mu mel ne ñaari wax yi dafa jubal fekk benn yaa ko mu yow bi bàyyi daa wax yonent sax yàlla may na ko jëmm bi waaw jëm yàlla ngay la may yonent bi yàlla ko def may na ko jëmm bi may ko melaya may ko tuur ya may ko jëf may ko jeexe tey ne ko ne bu la maa yàlla ah du xam dëgg ni ne man jaam laa waaye jaam ak yàlla boobu yàlla taxaay ma léegi sa waaye mu nekk jaam bi te nit nekk tànke nekk abdu fekk da koy ma yàq moom mu yàq loolu nag moo tax bàyyi misri ba mu tëgg bàyyi def ko ci ihaata ci clafonoo waaye ci la ko tëggee donc xubuutu la abdu saati ay lu siyaat sa sawada fi der ku di siidi o ma del saat fot del saat subhanallah moom del saat kon kuy saat fataha tajli saat fataha tajli saat te saat mooy bàyyi te taw muy indi yàlla bàyyi na fataha tajli saat bal hu ay noo xamul daal dina nga saat waaw lii mooy lan bàyyi bi ko ne buruus tajli saat buruus bi aw la amee wasu afal fi pas di waxtu doyu mu ne parce que aw la xatul muxtar ay lan fay doyu mu ne ne bil xubaylal
kawlu bi amu ko kon kawlu bi nekk bi amu ko gis nga wiital xoolal foo ca asam di ko wiital ba yéen sant bi jëm te jëriñ waaye nag asam bi sa tànn ay ndaw xol bu rafet ñu ko fayee ñu di wiital yàlla yaa ko jëm xam nga dañuy firi tur bi ci biir nen bi kan do wiital nen bi ba matal na nga tëj li jox ko lépp da nga ne bu la may nan nag waaye soo bëggee nan waaw comme tudd ko rek bu may toog laa fa atal suuf nga teel a suuf atal laa soo bëggee tey yàlla dama ci rënd bi ba nga cee ñàkk waaye dem cee ñàkk wala yëpp dem cee ñàkk yàlla laa dara xalal min hadamin bi hadamin dina sant fii lu kon ku mu yàlla fay tudd ngay def waaye du yàlla waaye bu yàlla fa ngay def fa amul baabu laaj bu kas balkan tasilan ma ma naqas dëgg la ñu ngi sa daal baax day day moo leen ndokkeel di ma dëgg rafet na xaaru na saw ñu ngay ndokkeel liggéey bi rafet na Modou Moustapha Kasalika liggéey bi ma déglu kat yi sëkkat yi lépp a neex waaye jàmm ngeen ne ko faw waaye ñu jaay la dund ci àjjana dee ci àjjana dekk ci àjjana loolu du àjjana suñu dee àjjana la ñun sax xool na ko ayaati xayrun ba moom di xayrun loolu mooy lan ñu sax ma xool démb sama dund gi ci yéen lan la yiw la sama dëgg ci yéen lan la yiw la yéen di leen dee xam nga mooy lan mooy fanaaru yiw yi du ma xam boo dee ñoom négul yiw dund gi la mooy baxaaw boo baxaw ñoom négul yiw kon aaya dafay lan wala dafay am la ko ñu ngi sa taw doon ndokkeel di leen nuyu di leen ziar di wax encore une fois nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jaajëf incha allah Allah